bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. noo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci jotaay bi di ndokkeel kilifa ak yoon wi Cheikh Mahamadul Muntaxa ci bis bi nga xam ne dañ koo jagleel fàttaliku bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi jotee wooteem bu rëy boobu jugee ci yàlla jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon woote boo xam ne woote xettali jaam ñi la jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leeruk ngëm ak leeruk tawxiid ak leeruk kennal yàlla ak leeruk tarbiya bil himma muy niñ ko xamee ci histoire xam naa danañ ci ñëw nu fas yéene ko amalee fii ci kër sëriñ Souhaïbou kër sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne dañu koy ñaanal sunu borom guddal fanam te may ko wér sunu borom mottali ay yéeneem ak i naalam ci toolub xaadimu rasul sunu borom defal ko lépp loo xam ne yéene na ko te bëgg na ko ci diina ji ak ci yoon wi ak ci jaami yàlla yi sunu borom mottali yéene ji mu am ci jaamu yàlla ci jaami yàlla yi defal ko it njabootuk sëriñ Tuubaa gépp nuy jagleel nuyoo njabootuk Seexul Xadim gi fi nekk tàmbalee ko ci sëriñ Souhaïbou moom sëriñ Mortada sëriñ Mouhamadul Fadil moom sëriñ Rafa sëriñ Mouhamad moom sëriñ Abdou Samad sëriñ Abdoulahad Mbàkke moom sëriñ Xalil ak waa kër Seexul Xadim yi fi nekk yëpp rek. kon dañuy daal di toftal ci jotaay yu am solo yi fi amoon beneen boo xam ne it ci li fi jaaroon rek ci lay jëm mooy lan mooy niñ ko xamee ni ma ko waxee ci njàlbeen gi woote boobu Seexul Xadim woote woon te muy ndigal lu bàyyikoo ci boromam ndax ku jàng téereb sëñ Mouhamadou Lamine Diop da nga ca gis ne mel na ne sëriñ bi dafa amoon ndigalul sunu borom ne ko na nga yar ñi nga àndal ci pasteef wala ci yitte ju kawe rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars ba sëriñ bi amee ndigal loolu nag ca la wooteem bii daal di wax ñam àndaloon ne leen képp koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon man ngaa dem wuti foo ko amee koo xam ne nag dangaa bëgg li nu bëgg man ngaa ñëw nu dem yoon waa ñu dem te loolu mooy woote boobu ndigal loolu ko yonent bi jox kon sëriñ bi defar gi mu doon defar da ci amoon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis booba nag ñu koy fàttaliku tey jii loolu moo waral tey ma toog ak kilifa yi ma fi toogal sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne maa nekk ci ndeyjooram moom it di sëtub sëñ Moor Jaara di sëtub maam Cheikh Anta di sëtub sëñ Moodu Xariñang di sëtub Cheikh Mahamadul Fadilit nekk ak tamit ay mbokkam yoo xam ne ñoom it lii ma doon wax léegi ci njalbeenug yoon wi ak ci woote boobu sëñ bi woote woon ci ndigalul boromam résultat baa ngi nii sëtub sëriñ Adama Gueye mi ngi fi di sëriñ Moustapha Gueye mais sëtub sëriñ Aliou Diouf Lambaye tamit mi ngi nii toog di sëriñ Dame Diouf kon ñoom rek seen présence rek day wane ne kon la sëñ Touba bëggoon am na ko ndax ba muy jóg metti woon na ña ëpp dem bàyyi ko mu des ñu néew ñooña tey jii fu yoon wi egg seen pasteef ak seen doxalin ak seen taalibe ci seen diggante ak sëriñ bi di jëfe ndigal bàyyi tere moo tax tey loolu am ba tey mu jur résultat bi ñu bàyyi fi sët yoo xam ne loola la ñuy wéyal ba nëga ni mu doon ndam loo xam ne ndamul sëriñ bi la di ndamul yoon wi kon waxtaan wi rek day jëm ci woote bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon ci njalbeen gi ak it mag ñooñu nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi ba tey yoon wi egg fii kon dañuy daal di tàmbale rek bañ a guddal ci sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne kenn la moom it ci maamam kenn la ci ñooñu ma doon wax muy sëriñ Madou Fadjama Ñang nga xam ne kon moom it li ma wax ci ñoom sëñ daam mi rek mooy nekk ci moom waaye xëy na bala ñoo dugg dëgg-dëgg sax ci sëriñ bi ak wooteem bi ak ñi àndoon ak moom damay laaj sëñ jiide rek mu ñëwal ñu ci li sëriñ Touba woote woon ci boppam lan la su ko defee dana yomb ci ñun soog a xam nag mag ñi ko toppoon ak niñ ko toppee su ko defee ñu tënk ko rek jotaay boo xam ne xam naa guddi na te mel na ni jotaay bi yàgg na incha allah kon sëñ Abdul Xaadir dañuy tàmbalee ci yow rek bismillah bismillah aouzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin
wa salawaatu wa salaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tëdd di ko jaare ci kilifa jotaay bi di Cheikh Abdou Samad ngir mu yeggaleel ñu ko ci kii fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa di Cheikh Ahmadou Muntaxa, ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu defee ko ni mu ko bëggee. waaye di ko ñaanal itam borom penc mi ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool mot li ay yéeneem mot li mbébét mu rëy mii nga xam ne am na ko ci yoon wi am ko ci taalibe yi. di la nuyu Cheikh Abdoul Khadir, di nuyu mboolem njabaru Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, di nuyu itam mboolem taalibe Cheikh Bamba Xaadimal Mustafaa yi fi teew yëpp. tey jii nag di bisu mbégte, di bisu ngëneel, di bis boo xam ne àdduna bépp dañ koo waroon di feete, waaye itam Sénégal gépp dañoo waroon bu bis bii ñëwee ñu yëg ne kat seenu texe, seen liberté, seen jàmm ji ñuy dund tey bis bii ci leen ko suñu borom subhaanahu wa taala jox. ndax mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi fanaane woon a dundal laylatul xadr, boobu bis bi la tombeeloon bi mu xëyee ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko. bala ñoo soobu ci loolu, sunu boroom dafa am nu mu baaxoo doxi ci àdduna. am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne dana namm seen mbir siiw waaye du yaatu lool. ñu nam leen di waajale du bokk ak ki nga xam ne def na ci moom wàccaay waaye nëmmul kenn xam ko. am ci ñoom nag ñoo xam ne day bëgg mbindeef yëpp maase ci xam leen, ñëpp maase ci jariñu seen ngëneel. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafaa bokk ci ñi gën a feeñ ngëneel. sëriñ bi suñu borom da ko waajale noo xam ne bàyyiwul benn bërëb wala genn anam gu ko nit mën a weddee. mu tàmbalee ko ci bis bi mu ko feeñal, ak ci bërëb bi mu ko feeñalee, ak ci nit ñi mu ko feeñale, ak ci waxtu bi mu ko feeñal. lépp suñu borom daf koo aar ba nga xam ne lenn luñ ko mën a weddee amu ca. dañuy wax ne sëriñ bi mi ngi gën a jamono nisfu Shaabaan, fukki fan ak juróom ci baraxlu. bis boobu dañuy wax ne bu suñu borom di waajal li war a ñëwaat ci at mii di ñëw, ci bis boobu la koy waajal. di bis bu am teraanga, bis boo xam ne borom xam-xam yi dañ koy tuddee bisub rambo, leetu shafaa, muy guddi gi sëriñ bi feeñ. waaye itam dafa am ci ñi jiitu woon ñoo xam ne dañoo bind di wax nit ku màgg muy feeñ ci yan circonstance la war a feeñee, maanaam temps bi muy feeñ temps boobu nan la war a mel. dafa mel ni sunu borom bi muy feeñal sëriñ bi dafa sàmmoonte seen wax jooju. ku mel Ibnul Xaldun day wax ne kilifa gu màgg dëgg buy feeñ, béréb bi muy feeñee du tàng ba ëpp waaye du sedd ba ëpp. ndax bu tàngee ba ëpp nit ñu dëkk jamono ci béréb bu mel noonu seenum xel, seen kattan da koy not. li ci ëpp ñaar rek doole la ñuy gën di jëfandikoo ci am xel. waaye bu fekkee nit ñi dañoo dëkk ci béréb boobu dafa sedd ba ëpp, seenum xel mooy gën a màcc jëm ci seen kattan. siñ bi dafa mel ne sunu woon dafa samante ci moom loolu. ndax mi ngi ko feeñale Bawal, te Bawal tàngoor yi notut, ndax tàngooru Bawal àggu ci tàngooru Tamba, kon tàngut lool. waaye seddut itam, ndax seddaayu Bawal ba xoolee ba tey àggul ci seddaay bi am ci yeneen béréb yi. da mel ne sunu borom samante nag moom ci loolu. ba ci sax ñi nga xam ne ci wàllu fëlëg dañuy wax ne nit ku màgg buy feeñ, ñi am basiir daañu ko gént. nit ñaare buy am doom ju baax lu ci ëpp day gént lu mel ne teen wala dara bënn ci biir këram. bu fekkee ndox ma dafa génn ba ca kaw xamal ne doom ju jigéen lay doon. bu fekkee ndox ma dafa génn nag ba walangaan ñaar doom ju góor lay doon borom biir. nettali nañ ci histoire ne sëriñ bi bi muy gën a jamono dafa fekk si moo ànd sali ci ay nelaw. waaye ci nelaw yi boobu mi ngi génn dex guy bënn ci biir këram. bi mu bënnee ndox maa ngi walangaan di dox ne maa ngi koy topp ba dugg Bawal. génn Bawal dugg Kajoor ba daj réew mi kapp. bi mu feeñee ci lañ ko wax ne ko sëriñ bi gën a jamono. waaye itam sunu borom tànnal ko ba tey ni ma ko wax ci njëlbeen gi ni yàlla bañee dara lu ko weddi tax na mu tànn sax turu ñu koy jur. xam nga rasulullahi sunu borom da ko tànnoon ba ci loolu. dafa tànn Abdullahi jaama ko topp yàlla di baayam. Amina mooy nit ku wóor di yaayam. ka ko doon réewle tudd Shifa mu jubloo wane saafara gën a indil àdduna. sëriñ bi sunu borom dafa sàmmoonte ci moom loolu sax nag. Muhammad mooy waajuram bu góor
ku ne xam ne Muhammad mooy kan ak mooy lan ak lan la indi ci àdduna Mariamu mooy waajuram bu jigéen ku ne xam ne ni mel moom Mariam waaye itam ka ko doon taxawu maam soxna Mbàkke lañ koy wax maam soxna moom autorom dëgg-dëgg mooy xujjatullaahi fil ardi noonu la suñu borom sàmmoonteeg moom ba ci bërëb yooyu ci noonu suñu borom aar ko lool defal ko ak wattu ci ndawam ba ni mu nekkee ak mag ndax wax na ne taqulu lam azhu walam ansa walam aasi ilahiya taala bi lamam musumaa juum musumaa fàtte musumaa def sax bakkaar la yu mag yi waxaat ne lam anxu maa lam yufidi musumaa def sax lu ñàkk njëriñ waxaat ba tey ne maxal misaaxi yaa gayra maaxi maxaa junaaxi maxal misaaxi waxta sibaay ak ndaw sax sama borom da koo far ci man maam soxna moomu nettali na sëñ Basiiru ne ko sëriñ bi muy doon tu tànk jooy sax daawu ko def radiyallahu anhu wa ardaa daawul jooy len da laa si daana ko def mooy daana yëngu-yëngu bu tar bu fekkee dañu koo yor nar a jëm moom ci bërëb bu amee caaxaan dana yëngu-yëngu bu metti waaye bu loolu amut kenn du gis ci moom benn bu yëngu yëpp suñu borom daf ko waajalee ngir bëgg yërmande ji mu làmbool kenn bañ a am lenn lu mu ci sikki sàkka loolu nag tax na bi mu wootee bi woote bi du jub sax ku mel ne waajuram bu góor Maam Anta Sali moo njëkk a jaayante ak moom ginnaaw bi itam Maam Anta Ndiaye yaay Maam Cheikh Anta ginnaaw bi itam soxna Penda Diop Penda soxna si Mbàkke Kajoor la woon ñooñu ñoo njëkk a jaayante ak moom ndax ni leerug wilaaya fenke woon ci moom bi nga xamee nag mi ngi woote dafa am lu mu woote li mu woote mag ñi ginnaaw bi lañ koy joxu tur di ko tuddee ak taalibe ci Mbàkke Kajoor bi mu koy woote itam dafa jëfandikoo ay baat yu wuute ndax Sëñ Lamin da cee nekk ne sëñ bi dafa wax ne yonent bi daf koo dikkal ne ko ñii nga àndal na nga leen yar ci itte waaye bul yem ci njàngaleem kese mi sëriñ bi ci majmuwa bi mu dolli ci ne yonent bi daf koo wax ne ko sama borom de xamal na la li nekk ci xoli mbindeef yi kon nit ñi na nga leen yar waaye ku ne na nga ko yare na yelli ci moom rabbi kulla waahidin minhum bi maa yaliqu bihi ci biir loolu li tax ab wooteem jamono mu nekk ñu war di ko jàng mooy ne da nga dul xam dëgg-dëgg li muy woote lan la ndax bu fekkonte ne dafa woote rek ci ak jaamu yàlla kon jaamakatu yàlla jamono boobee daañu toog du ñu wuy si ndax danañ ñëw ci biir waxtaan ku mel ne Cheikh Ahmadou Fadiama dafa ñëw seet si ko sëriñ bi ne ko de mbir daf laa wuutu sa ginnaaw Ahmadou Fadiama ne ko mbir moom mooy lan mu ne ko mooy ak njëbbal mu ne ko lan mooy njëbbal mu ne ko njëbbal day mooy da ngay bàyyi mboolem li nga aada woo woon te sax ci jëfi ndigal tey bàyyi tere ba keroog ñu lay yewee Ahmadou Fadiama ne ko loolu day nu ma koy defee ci ginnaaw doomi soxna dana ma jaaxal ndax man de boole naa juróom yi ba ci jiitu mooy xaafisul quraan laa dama mokkal alquran la ca topp mooy jaamukatu bi yàlla laa la ca topp mooy aalimu kulli fandin laa maanaam fànn yëpp fekk naa ko xam naa ko waaye la ca toppaatit mooy malaayika yi bu ñuy déewante danaa dégg seen ndey la bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko dégg ndeyul malaayika yi day bu malaayika yi di bëgg a déewante nañu woo diw looloo ko gën nee na baat boobu moo ma daaneel ba tax ma andi ko jëbbalu naa waaye yooyu mu boole xam nga koo xam ne nee nga yow borom mokkal alxuraan la doonoon jaamukatub yàlla doonoon fóore ba noppi ñu wëlbati ko woowaat la ci beneen woote dëgg loolu dafa mën a taxaw xool mooy lan woote boobu nag sëriñ bi xamal nañ ci ay mbir bi ci jiitu mooy day woo nit ñi ci yëkkati seen ittee loolu dafa am ñu ko tax a jóg ndax jamono booba nit yi diine yi seen itte suufe na lool ndax bu dee ci xam-xam ku ca peegu lef jàmbar nga xam nga booba liñ gënoon a xam mooy seen jiwu day ne ci bërëb sàngam di fóoree naxwu ñëpp ci moom lañ ko jànge ji wala seen jiwu ci bërëb sàngam mooy fóoree fiq dégg nga ko noonu lañ séddale koon ci fànn waaye boo xoolee fànn yi itam luñ ca sori kenn àggu ca ci al ijtihaadul mutlaq àgg ci man caa sos say fi bopp kenn àggu ca woon xam-xam ba soriwutoon lool kon ci biir loolu itam bu dee ci wàllu jaamu yàlla jamono booba ku ci xas jël wird say ite jeex na daanaka foofu la seen ite yamoon sunu borom nag digal ko ne ko ñii kat seen ite suufe na
yëkkatil seen itte ji ne bàyyeekoo ci yem ci jël wird rek waaye nañu moroom mënte ak saxaaba yi loolu mooy saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine loolu yóbbu leen ci ñu bàyyi di jëfandikoo wirdu suba ngoon jëm ci naafile kaamil nañu bàyyi itte ju gàtt ji itam ci ku bëgg a fàggu yem ci aswaar xam nga loolu moo amoon jamono booba ku bëgg a bay da ngay daggalu tool baa nga àbbu soir mu jële leen ci loolu yóbbu leen ci gor ay dëkk loolu mooy yëkkati seen itte tali bi googu mu woote woon nag day lu doy waar loo xam ne ci mag ñi ko dund ak moom rek ci lañ ko mën a jàngee dama fekk ci mbindum Sëñ Mohamed Dem moo wax ne ak taalibe day mi ngi ci biir alquran sama borom daa bind ñaari zikru benn bi da ko taaraal benn bi mu nakiraal ko ba mu taaraal mooy daja def alif ak laam mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna ba mu nakiraal mooy fala tasalni an shay'in xatta uxdisa laka minhu zikra sama borom dafa wax ne mbirum sharia lu leen ci umpu na ngeen ko laaj ña ko xam waaye nag mbirum xaqiqa te mooy ak taalibe laaj day mayewu ca dara la cay maye dara mooy hal tabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rushda mooy dama lay topp rek fala ansi laka amran dama lay topp te duma mooy ndigal loo ma digal ma jëfe ko du ma contesté itam loo def na nga ko defee laa koy jël na nga ko def noonu laa koy jàppee suñ ma dem ne noonu loolu la sëriñ bi wootee bi mu wootee noonu nag noonu la ko mag ñi itam toppee woon kon dañuy xam ne sëriñ bi dëgg li mu jubloo wootee yëkkati ittey mbindee fii yóbbu leen ci yàlla ci la bokk waaye leneen itam mi ngi ci mooy ne nit ñi ñëpp yàlla na mul ñoom ñu àgg seen àgguwaay yi waaye itam ku ne nag aajo woon a mucc loolu tax mu ne amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazun am na koo xam ne àjjana rek a yitteem kooku ba tey mi ngi ci biir woote sëriñ bi waxi man am na koo xam ne adduna dafa tiitle ndax nit buy doogu jóg ak ñàkk daf koy ragal yu bari mu da ko ragal sëriñ bi wane ne képp koo xam ne adduna rek mooy yitteem ba tey mën naa wéeru ci moom wa mafzaun waaye itam ab muccukaay laa nga xam ne kon mboolem xeetu nit ñi ak mboolem xeetu kuréel yi dañuy dugg ci biir woote sëriñ bi moo tax bi muy woote ci mawaahibu jëfandikoowul yaa mu'minuuna bu ko waxoon ñu xam ne dafa am xeetu nit ñu mu bëgg a woo bu ne woon maa ngi woo ñi gëm dañoo xam ne ñi gëm rek la soxla bu ne woon maa ngi woo jullit ñi dañoo xam ne ba tey am na kuréel bu mu soxla waaye yaa ahla barri lay jëfandikoo yéen jéeri ji rab yi sax wuyu si nañ ko ndax nettali nañ ba tey xistab Sëñ Saaliw boobu muy nettali di wax ne gaynde dafa ñëw dàqu ba mu àll mu egsi ci moom làqu ci moom kon bi yataallaqa allasina aslamu min jinne asri ba tey jinne yi itam dañu duggaale ci biir wooteem boobu kon maa ngi wàcc foofu kaddu gi ñu dem ci yeneen mbokk